الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi ñu bari ci ñun day xam na ne fi ne nii ñu ngi toll ci jamono joo xamee ne ni caaxaan yi bari na lool. ay fo ak i bànneex yu ñuy topp it bari lool. mbumbaay meeg rëj-rëj jeeg yu bari yoo xamee ne nii jullit ñi ñi ngi koy def te lépp teg ko ci turu diine, ndax xam nañ ne li tax suñ borom tabaraka wa taala indi ñu fii ci àdduna bi mooy ñu jaamu googi nag ñu bari ci ñun fi mu ne nii dañ ko wëlbati def ko ay caaxaan ak i bànneex ak topp seen bakkan. loolu nag suñ borom tabaraka wa taala teelal nañu ko leeral ci alquranul karim, wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa dhari alladina ittaxadu diinahum laiban wa lahwa wa garrathum alxayatu dunya. bàyyi rek ñooñu yi nga xamee ne ni dañoo jàppe seen diine am fo ak bànneex ak i caaxaan rek. diine fa sun borom tabaraka wa taala mooy lim wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu yi lañu digal ñu topp ko. sun borom tabaraka wa taala day wax ci alquran ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. sun borom tabaraka wa taala nee na bu ngeen dee topp leen li nga xamee ne ni moom laa wàcce ci yéen, li ñu wàcce ci yéen mu jóge fa seen borom te mais téere bi nga xamee ne nii sun borom tabaraka wa taala wàcce na ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, leeral ko ci biir téere boobu li nga xamee ne nii moom mooy diine ji ak nim bëgg ñu jaamoo ko ni. looloo tax mu ne bu ngeen dee topp kon topp leen loolu yi. wala tattabi'u min dunihi awliya, te bu leen topp ginnaaw loolu ñeneen ñoo xamee ne ni nee nañ ñooy seeni kilifa yu leen di yoonalal noo xam ne nii noonu ngeen di jaamoo yàlla, ndax loolu ak sànkote rek la. suñ borom tabaraka wa taala nee na ginnaaw lii ma wàcce ci yéen muy téere bii, sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeral leen ko, topp leen loolu te yam ci te bañ a topp ginnaaw boobu yeneen kilifa yoo xamee ne nii dañ leen di andil lu bokkut ak li ne ci téere bi yàlla bi wala mu sax ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. loola tax ci aayaam yooyu nga xamee ne nii moom la ñuy tudde alwasaaya al ashr bam ca tàmbale ne qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum, kaay leen ma wax leen li seen borom tabaraka wa taala araamal ci yéen. bam ca jàngee ñaari laaye bam jeex ak yooye mu ca tudd tane wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. sun borom tabaraka wa taala nee na lii mooy samaw yoon, topp leen ko. moom daa bañ ba siñal boppam rëddal boppam ci téeréem ne lii laa bëgg ngeen jaamoo ma, lii laa bëgg ngeen jaamoo ma ko, nii laa bëgg ngeen jaamoo ma ni. yabal ndaw lu ñuy won noonu ñu koy jaamoo, wax ko it lim bëgg ñu jaamoo ko. loolu tax ba daan ne kon lii nag mooy sama yoon woo xamee ne ni moom laa bëgg ngeen topp ko, topp leen ko. wala tattabi'u subul, waaye nag bu leen topp yoon yi nga xamee ne ni moom lañ fi sos, yoon yi nga xamee ne ni moom lañ fi ay nit andi teg ko fi, tracé ko fi, rëdd ko fi di ci woo nit ñi. suñ borom tabaraka wa taala nee na bu leen topp yoon yooyi, waaye topp leen sama yoon wi, ndax wenn yoon la mooy jëme ci yàlla te nee na mi ngi nii topp leen ko.
yemul te loolu waaye dane bu leen ginnaaw loolu bu leen topp yeneen yoon yi nga xamee ne nii dañ ko feesus bu ngeen ko defee day fatafarraqa bikum an sabili loolu da leen di teqalee seen diggante woo leen fenn fu ne kenn ku ne bayliku fenn daal di fi bàyyi yoonu suñu borom bi tabaraka wa taala loolu tax Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu hadis bi nga xamee ne ni imam Ahmad ak Nisaayi ak ñu dul ñoom génne nañ ko daa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis daa toog ak ñun daa di rëdd aw rëdd wu jub koccu ci suuf si rëdd wu jub koccu daan ne leen lii mooy yoon wi nga xam ne moo jëm ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala daa di rëddaat ci weneen rëdd woow yi nga xam ne mooy rëdd wu jub bi ay yeneen rëdd yoo xam ne ñoo ne ci wet gi wii jëm ni yii jëm ni yii jëm ni mu ne leen nag yii nag mooy yoon yi nga xam ne moom la fi gaay yi sos daan ne leen nag yoon wu ne ci yoon yi nga xamee ne nii moom laa yi rëdd ci benn bu ne saytaane moo ca taxaw di woon nit ña jëme leen kon nga xam ne képp koo xamee ne nii ñëw na sos fi weneen yoon andil la leneen lu bokkuta li nekk ci téereb yàlla bi ak lu dëppawut ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ñooñee la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon junj ndax Abdullah ibnu Mas'ud bi nga xamee ne nii nettali na lii ba noppi dane daa jàng aaya ji ne wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili kon diine mooy li nga xam ne moom la yàlla digle mooy li yàlla yoonal gépp jaamu yàlla gu man di doon ak lu ko nit ña naw ak luñ ko taaral ak luñ ko rafetal xamal ne duñ ko tuddee fa diine fa yàlla lu dul na yàlla da koo digle loola sax duñ ca yam waaye ña nga xam ne ñoom ñoo ko def ak ka sos loola sun borom tabaraka wa taala ay duma la leen ciy tegal ëllëg ñi nga ñëwee ci saxiixayni te xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne raaytu Amr ibnu Luhay yajurru qasabahu fi nnaar innahu awwalu man sayyaba sawaa'ib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa waa dañuy wax Amr ibnu Luhay muy diri ay yéreem muy diriku ci biir sawara lu ko waral ndax mooy ki nga xam ne moo njëkk a soppi ñëwee ci yeneen réew moo njëkk a soppi diinay Ibrahima ji nga xam ne moom moo nekkoon ca Makka te arab ya waa jooju mooy ki ko njëkk a soppi moo fa njëkk a sos ay biddaa yoo xam ne ni biddaa yooya bokk na ca li ñuy wax saa'iba li alquran di wax naan maa jaala allahu min bahiratin wala saa'ibatin wala wasilatin wala haam saa'iba mooy jur gi nga xam ne moom nga yor day am diir boo xamee ne nii bu ko juree moo xam ñoom ay gëléem lañ yoroon bu dee ñun nag ay xaraki béy ak i nag lañ yor ak i ginaar masalan su la jurelee fukki xar te ñoom bu masaa giléem gi jëree fukki giléem yoo xam ne nii yépp ay jigéen la xam ne loolu day baril gétt gi ndax jigéen yooyu dañuy juraat oo tax dañuy wax ne kon léegi gii kat ginnaaw jur na fi lim bu toll noonu kon dañuy araamal kenn du ko warati kenn du ko yàppati kenn du ko defarati dara moom daal nekk ci gétt gi rek kenn du naanati ci soow mi kenn du ko def dara daal di araamal lool ndax lu tax li nga xam ne moom la fi def nee na kooku mooy ki nga xam ne moo njëkk a def lool moom Amr ibn Luhay ñaareel ba it ba nga xamee ne te waaju baax la woon ci ñoom niñ koy waxee dem ca Sham fa nga xamee ne nii fa la nasaraan ya nekkoon mu gis fa ñoo xamee ne nii dañuy yor ay xërëm yoo xam ne nii moom la ñuy jaamu mu daat koy gis rafetlu ko cim xelam rek daat koy jël andi ko ci kaaba gi mooy ko fa njëkk a dugal ab xërëm nekkoon lii nañ ko boole ci li ñuy jaamu gis nga moom ci bëgg lu baax ak jàppam xelam mu rafet rek ci la fa tegoon ngir def loolu waaye teewul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa ko muy diree ko ci biir sawara ak yërëm ndax moo njëkk a soppi diinay sun maam Ismaila wala sun maam Ibrahima di nga xam ne moom moo nekkoon foofa moo fa njëkk a sos bi daa yu mel noonu yi nga xam ne moom la ñuy wax bahira ak saa'iba ak wasila yooyu yëpp alxuraan dàq kon diine teguwut ci am xel rek moo xamee ne ni nit mooy ñëw daan ne nañ ko defe nii
wala mu sos lu ko neex alquran day wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zam bihi llah ndax da ngeen a am ay àndale ay bokkaalekat ay ndend yoo xamee ne ni ñoo leen sosal loo xamee ne nii da ngeen ciy jaamoo yàlla te loola yàlla diglewu ko lépp lu yàlla diglewut munta nekk ak jaamu yàlla waxuma laa nag yàlla di ko nangu looloo tax mu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ngir mu leeral ñu ni ñuy jaamoo yàlla ak li yàlla bëgg ci ñun ak lim bañ ci ñun te moom yonente boobu sallallahu alayhi wa sallama leeral na lépp ba wax na ne bàyyi naa leen ci ni nga xamee ni noonu leen bàyyee ci jamono ji ma fiy jóge bàyyil naa leen fi diine ju leer naññi set wecci boo xamee ni daa mel ni bëccëg bu leer naññi bëccëg boo xamee ne nii boo ko dee xool diine jooju guddi geeg bëccëg gi ñoo yem ci ab leeraay amu ci dara loo xamee ne nii amul dara lu leen di jegeel àjjana di leen soril sawara lu dul ne leeralal naa leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bàyyiwul dara nee na amul dara lu leen di jegeel àjjana wala mu di leen soril sawara lu dul ne leeralal naa leen ko digal leen amul dara lu leen di jegeel àjjana lu dul ne digal naa leen ko kon loo jàpp ne luy digle luy jegeel nit ki àjjana la xoolal ba xam ci li sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon bu ca bokkul rek xamal ni amul du nekkul luy jegeel àjjana ndax lii waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñ borom wax ne wa maa yantiqu anil hawa ne it amul dara lu leen di soril sawara lu dul ne tere naa leen kon loo jàpp ne dalay soril sawara xoolal ba xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere su fekkee du lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nekkul lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle nekkul lu mu fi bàyyi xamal ne luñ ko taaral ak luñ ko rëyal rëyal bokkul ci li lay jegeel ajjana bokkul ci li lay soril sawara ndax moom la suñ borom tabaraka wa taala yónni ci ñun ngir mu won ñu niñ koy jaamu wax nañ la ne yàlla moom dañoo bind ngir ñu jaamu ko dong loo tax mu ne loolu it tax ma bind leen dinaa leen yónni koo xam ne nii moo leen di won ni ngeen koy defe kooka nag nee na leeralal naa leen ko ba bàyyi leen ko ci mu leer naññi ba mel ni digg bëccëgum njolloor guddi gi ak bëccëg gi ñoo ci yem loo ca dem daa leer naññi amul dara loo xam ne bàyyi naa waaye nag teewut moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeraloon ñu ne waaye nag teewut ku dund sama ginnaaw da nga gis wuute bu baree bare bu rëy a rëy kenn ku ne di woote ca fa nga xam ne foofa la ne kii naan mbir mi fii la kee naan mbir mi fee la ka ca des naan mbir mi fëre la ñii naan ñoom ñoo ko yara kenn ku ne daal di indi fam teg lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeraloon nañu nee na fa innahu man ya'ish minkum fa sa yara ixtilaafan kathira ku dundaat tuuti ci kanam ak lii ma leen fii leeral li muy bari ak li muy leer naññi ak li muy set ak li muy wér teewut gaa yi danañ fi andi yoo xam ne ni ñoom ñoo ko sosal seen bopp kenn ku ne di andi di wax ni maa yor mbir yi nii la ko leerale woon nga xamee ne nii loolu daa bokk ci lii nga xam ne moom la ñu leeral ci diina ji ni mu leen ne bàyyi naa leen fi lu leer naññi bokk na ci lii mu ñu leeral fii ne da ngeen gisaat sama ginnaaw ab wuute bu mag a mag may woote yow ngay woote keneen di woote kenn ku ne daal di teg mbiram andi samp ndëndëm ne maa yor mbir yi nee na lii mooy xew sama ginnaaw bu ngeen dundee tuuti da ngeen ko gis waaye nag nii mu ñu wane jàngoro ji noonu la ñu wone it noonu la ñu joxe it la nga xam ne mooy saafara si ni mu ñu wane feebar bi noonu la ñu joxe ordonnance ndax loolu tax dañuy moom lim ñuy bàyyi day leer naññi mel ni dañ na ko bu boobaa nu ñuy def ne boobaa fa alaykum bi sunnati boobaa bu ngeen gisee wuute bu rëy boobii ak wax ju bari joojeeg mbumbaay moomeeg xëlëf jeeg coow lu bari léegi boobaa fa alaykum bi sunnati dénk naa leen sama sunna jàpp leen ci sama sunna bu boobaa ku bëgg a mucc na jàpp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sun borom kat
joxuñu ñu kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu wax ni moom la ñu royloo ak ñan ñi nga xam ne ñoom ñoo koy roy te loolee mu nekkoon ginnaaw yow gisoo ko ña ko gisoon te lay won lam nekkoon waxuñ ñoom lañ nekk de te lay won lam nekkoon ñooñu it nga topp leen loola tax mu ne wa sunnatil xulafaa ir rachidin ak sunna ñi ma fi wuutu te jub jaar ca yoon wa di gindee wa sunnatil xulafaa ir rachidin al mahdiyin kon ginnaaw leeral nañu lii leeral ñu ne it ginnaawam mbir yu baree bari dana xew ak wuute gu baree bari dana am fawu kon mu leeral ñu fi nga xam ne foofu la ñuy mucce fi la ñuy jàppe looloo tax mun waan bii daal nekk fa aleykum bi sunnati dénk naa leen ngeen jàpp sama sunna te it na ngeen ci téye bu dëgër a dëgër it nag ndax boobaa daa bari yu ciy mën a xëcc jàpp téye dong daa taxul nga mucc ndax day am yoo xam ne yi ñëw di la xertal ak di la xupp ak di la xëpp ak di la won yoo xam ne yu ñu folklore la yooyu yëpp nga xam ne yu mën a nocci li nga jàpp la nga xam ne boo jàpp bu dëgër rek da nga daa di gaaw bàyyi jàppi ci leneen loola tax mu ne kon jàpp leen ko te matt ko bu dëgër a dëgër ban yi nga xam ne moo dàqa matt gën a mën a téye nga xamee ne ni moom lu mu téye loo xëcc du mu dej lu da nga ëpp doole loola mu ne matte leen ko foofi mooy ca dégg ji jàppale matt leen ko ci dégg ji téye foofi seen diine ji bu fekkee bañ ngeen koo ñàkk matt leen ko foofi te bañ a nga nag kon loolu mooy li nga xamee ne ni moom mooy musal jullit bi fi mu ne nii ci ni nga xamee ne ni foofu lañ toll ci àdduna bu rëb bii àdduna bu bari coow bi àdduna bu bari wax ji ak ni nga xamee ne noonu ñu bari ci ñun noonu lañ fa la koloree diine ji ba jàppe ko mbumbaay ak bànneex ak ay caaxaan ak i fo ku bëgg a mucc jàppal ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak sunna si ñooñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñu jàpp ci mooy xulafaa mi ñi ko fa wuute woon te doon tegle yoonam ba loola tax moom Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ñu xam ko loolu mu siiw ci sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu woon moo nettali woon asar jee léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon na aw rëdd wu jub rëddaat rëdd yi moom mii moo ñu wax ne képp ci yéen koo xamee ne nii bëgg na kum roy na roy ña nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon nga ne ko ñooñu ñooy ñan mu ne ulaika ashaabu muhammad mooy sahaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mii de ca la bokkoon bal ci ñi ci jiitu ca la bokkoon waaye ginnaaw ñee muy xulafaa rashidun jiitu nañ ko faat nañ ñu bari ci saxaaba yi jiitu nañ ko te moom des na fi te gaa yaa ngi ko tàmbalee yi topp te it wóorut ndax nit daa mën a fitna wu ci ay ñu nekk ci ginnaawam di ko jaay ak waxal donte moom amutoon loolu mu ne leen bu ngeen bëggee ku ngeen roy ñu ngeen topp dem leen toppi ñooñee nga xam ne ñooy ñu fi jiitu woon ña nekk ca yoon wa ba faatu loola tax ki faatoogul moom li seen mi ngi ci dund rek lu mu nekk ci yoon yu wóoragul loo tax mu ne la toppil ña faatu te nekkoon ca yoon wa nga ne ko ñooy ñan mu ne ashaabu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñooña day kaanu abarra hadihi al ummati quluban ñoo gënoon a baax gën a set ay xol ci xeet wi ñoo fi gënoon a set ab xam-xam it gën koo xóotle ñoo gënoon a néew yëpp yoo xamee ne ni ay takkallufaat ay mbir yoo xam ne yu jëmul fenn yu ñuy jéem a def ci diine amuñu ci woon dara ñoom dañ doon topp texte yi mu leer nañ rek ñooñee day ñooy ña nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala da leen a tànn ngir ñu ànd ak yonentam bi ni suñu borom tabaraka wa taala xoole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ko noonu la xoole sahaaba yi tànn leen ngir ñu nekk ñëw encadré yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñii kuy royal ci ñii ku bëgg koo xam ne ni moom ngay toppal ci ñii ndax ñoom day dem nañ yóbbaale lañ yoroon ñu suñ borom tabaraka wa taala di junj ci alquran ne min al muminina rijalun sadaqu ma hahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir gis nga Abdullah ibnu Mas'ud mii ci as-saabiquuna al awwaluuna la bokkoon ñu njëkk a dugg ci diine ji lu ne ñu daj ko ci bokk nit ki nga xam ne moo njëkk biral alquran ca kaaba ga yëfar ye woon ko fa lu ne mu bokk ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg a jàng alquran mu tooy xipp leer nañ ñi seet wicc comme na ko suñ borom wàcce woon na ko jànge ni ko Abdullah ibn Mas'ud di jànge teewul moom mii moom ñuy tegtal ne bu ngeen bëggee ñu ngeen roy
royi leen gaa yee jiitu woon mooy ñooñi nga xam ne ñoom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin kon lépp loo xamee ne nii lu ñëw ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallama delloo ko ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee téereb yàlla bi nekku ci nga xool sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama nekku ci nga xool saxaaba yi nga xamee ne ñoom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallama wax ne ñoom it topp leen defuñu ko woon xamal ne du diine diine mooy li nga xamee ne ni moom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon al imaamu Malik dañ koy nettalil mu wax ne képp koo xam ne ni sos na ci lislaam lenn benn biddaa boo xam ne daa jàpp ne loola lu rafet la kooka day nee naay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam war na la ko yàlla yónni woon ku sos ci lislaam bi dara jàpp ne loola biddaa bu rafet la bu bokk ci diine ji nee na kooka day nee naay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam war na la ko yàlla yónni woon ndax lu tax nee na suñ borom dane ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina suñ borom nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu taxawee ca arafa muy ajam gu mujj googu nga xam ne moom la ma saaj nee na ko bis ni tey day matal naa diine ji ginnaaw diine ji mat na keneen ku fi ñëw andi fi leneen loo xam ne nii bokkut ci li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon doon ko def nga xam ne bu ñëwoon tey jii day laajte lii lu mu doon ak kañ la fi xew ak ku ko fi andi lépp loo xam ne nii bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon tey jii day ci diine la ñuy wax waxuñu ci mbiri aada yi muy suñuy sol ak li ñuy lekk ak li ñuy jëfandikoo ak li ñuy takk ak li ñuy war déedéet ci turu diine nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala kenn ci saxaaba yi bu ñëwoon tey jii day laajte moo lii lan la lii kañ la fi xew ku fi andi lii xamal ne loola du diine loolu la imam Malik mii nga xamee ne mooy imaamu daaril hijra di borom mazhab bi nga xam ne mooy bi gën a siiw fii ci Sénégal nga xamee ne nii mbooleen ñi nekk ci Sénégal ci rawatina ci suñ maam yi fi jiitu ñëpp ci mazhabam la nekkoon nee na ku def lool yi te jàpp ne loolu lu rafet la nga nee na jàpp nga ne yow yonante ba daa war li ko yàlla yónni woon ndax suñ borom nee na ko matal naa diine ji ginnaaw yàlla matal na diine ji te moom it ba muy dem bàyyi na fa nee na leer na nañ ñi matal ndooleem lu ma yàlla digal naa leen ko lu ma waxoon ma jotlikul naa leen ko ba ma bàyyi leen ci bëccëg bu leer nañ ñi ku fi indi leneen loo xamee ne nii bokku ca woon boobaa yow da ngaa jàpp ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama war na la ko yàlla yónni woon daan ne fa maa lam yakun yawma isin diinan falaa yakunul yawma diina lu nekkutoon diine keroog ba yonante bi sallallahu alayhi wa sallama di faatu du nekk tey jii diine ak lu ngeen ko rëyal ak luñ ko rafetal ak lu ngeen ko xumbal ak lu ca mbumbaay ma bari du nekk diine ndax nekkutoon diine keroog ba fa yonante bi sallallahu alayhi wa sallama di jóge nekkutoon diine ba Aboubacar radiyallahu anhu di ko def nekkutoon diine ba Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu di ko def Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu xamu ko woon Ali ibn Abi Talib bu ñëwoon tey day laaj lii lu mu doon mbooleem saxaaba yi ci def koo fi ñëwoon tey yee ko lii nga xamee ne nii moom ngeen di def ginnaaw ku ci ñëwoon da koy laajte tàmbalee ko ci ka njëkk ci ñoom mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu nekkutoon diine keroog ba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam faatu ba keroog addunay tukki du nekk diine daane wala yasluhu axiru hadihi al umma illa bima salaha bihi awwaluha mu ne mujj xeet wi lu defarutoon ñu njëkk ña mënu leen a defar loola tax fi mu ne nii suñ yii ñuy def nii ñun ñëpp kenn ku ne wax fii kee di woote fee kee di yónnee fee kee di kii fii kii di sànni fee ay xeer kee di sànni fee ay xeer keneen kee di sànni fee ay xeer kenn kee di taawuli loolu lépp dara du ci defar mbir yi li koy defar rek mooy la defaroon ñu njëkk ña mooy alxuraan yi yàlla ji mu wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko leeraloon loolu la imam Malik wax te mooy dëgg loola tax ba léegi mbir yi du defar fu ñu jàppee ne ñi ngi nekk ci diine wala ñoo fi ëpp diine wala boog liñ nekkoon diine la fala ya diine di aaye gën ay bare càcc gaag tiriyan gaag rayante gaag xeeti mooy yàlla yaag la nga xamee ne ni lépp diine da koy aaye teewut fa la ñuy gën a bare ci ñoom lu tax dañoo la nga xam ne moo defaroon xeer wu njëkk wa na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk woon ci lëndëmu këriis
mu génne leen ci ba génne leen ba bañ mel ni ñu nekk ci bëccëg bu leer naññi la defaroon ñooña dañ caa nekkut dañoo andi suñu yëfi bopp suñ tos bopp ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxee woon waaye nag nee na woon ku bëgg nag def ci yoon wu leer woow yi wu set wicci woow yi ëllëg boo dajeeg suñu borom tabaraka wa taala mu gërëm la fa alaykum bi sunnati toppil sama sunna kon alaykum bi sunnati nabiyina sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nii sunnaam soo si nga xamee ne nii mooy muccuk tey mooy muccuk ëllëg sun imam Malik nii dana nettali ci moom mu wax ne as sunnatu safinatu nuux nee na sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gaalug nuux ga nga xamee ne nii ku bëgg a mucc ca lay yëg keroog ba suñu borom tabaraka wa taala alagee adduna bi lépp mu def ko ndox nga xam ne ku duggutoon ca gaalu nuux ga ne ku duggutoon ci gaalu nuux ga muccoo naka noonu fi mu ne nii it ku nekkut ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam it doo mucc ak loo mën a jàpp ak loo mën a kii na nga xamee ne booba gaal ga dong moo doon musle fi mu ne nii sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dong mooy musle moo doon musle démb mooy musle tey jii mooy musle suba kon nag nañ fexe ba jàpp ci te bàyyi yoon yeeg ñall yu bari yeeg caaxaar yu bari yi nga xam ne ni moom lañ nekk ngir bu ëllëgee buñ dajeeg suñu borom tabaraka wa taala mën a am ngërëmam mu tàbbal ñu ca kërug xéewal ga kërug béel ga kër ga nga xam ne mooy kërug noox ga kër ga nga xam ne mooy kërug jàmm ga yal nañu suñu borom tabaraka wa taala defal loolu yomb na ko am na ko mën na ko da koy defale yal nañu boole ci ña nga xam ne ñoom la koy defal rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasana wa qina azaban naar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إنك ولي ذلك والقادر عليه وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين